الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ba ndimbalu yàlla dikkee nag akuk ubbeeku waa Màkka toroxlu ngir ragal fayuk ujaaj yi waaye yonent bi yërmande bi wax leen ne leen dem leen yéen boyal nan leen ñu saxal Màkka diine lislaam diine joo xam ne da leen di digal maandu akuk rafetal di leen tere lu ñaaw ak lu bon ak bew kon yonent bi joxe na kóllëre gi jotale na yonent gi ndax xam na ne soreetul dana dellu ca boroomam ci fani aj gi ci mujjug diggi tabaski di fukki at ci gàddaay gi yonent bi jubal na ca kaw daju arafa woo nit ñépp ngir ñu déglu xutbaam ci ajug tàggoo gi mu ne leen yéen nit ñi déglu leen sama wax ji du ma dajewaat ak yéen gannaaw at mii ci bi taxawaay ba faw yéen nit ñi seen deret ak seen alal araam na ci yéen ngir ngeen dajeeg seen boroom ni ki war maay bis bii ak war maay weer wii ndax di ngeen dajeeg seen boroom te dina leen laaj seeni jëf kon jotale naa leen nee leen képp ko am lu muy dénkaane na ko dénk ka mu wóolu yéena moom seenum koom kon bu leen tooñ bu nu leen tooñ kon yéen nit ñi xelu leen ci sama wax kon jotale naa leen bàyyi naa ci yéen loo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk te mooy téereb yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéen nit ñi déglu leen sama wax ji te xelu te ngeen xam ne jullit ay mbokkam te jullit yépp ay mbokk lañu du dagan benn jullit jàppal mbokkum jullitam mu jox ko lu dul am xelam kon bu leen tooñ seen bopp yàlla ndax jotalewuma gannaaw yonent bi jullee ak nit ñi nag tisbaar ak tàkkusaan ca la jàng li mujj a wàcc ci alxuraan اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Aboubacar jooy ba bisub njàqare ba dikkee te booba yonent bi ak dundam mu ngi toll ci juróom benn fukki at ak ñett tolloog ci bisub altine ci weeru gàmmu di fukkeelu at ak ñett ci gàddaay gi ci la tànn dajeeg boroomam moom mi mujj a wàcc ci yonent yi Madina yëngu ak yëngu kenn nanguwut a dëggal julleem ga xanaa yàlla ak malaakay asamaan ñoo koy denc ci suufam si waaye yonent bi faatu na Aboubacar wax nit ñi ca jàkka yonent ba ne leen yéen nit ñi ku doon jaamu Muhammad
Muhammad faatu na waaye ku doon jaamu yàlla yàlla mu ngi fi du faatu mukk ñu waajal jëmmam ju tedd ja ba denc ko ca jàkkaam ja ca Madina waaye ruugi dafay desuk wane du faatu mukk ci yàlla ci leeram gi ci la saaba yi ak ñi toppoon ci ñoom ci la nu yeggalee woote ga ñu bañ a jaamu kudul yàlla te bañ koo bokkaaleeg dara ñenn ñi bañ a jàppe ñenn ñi lu muy yàlla rek moo mag jullit ñi nga xam ne tàmbale woon nanu mbooloo mu néew ñu ngi gën a bari doonoon génn góor ca tàmbali ga mujj na di aw xeet te xeet woowu dajale nit ñépp ci baatub yàlla bi يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم صدق الله ورسوله